بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gannaaw bi ñu leen nuyu woon doon leen wax ni daara jii di معهد تيسير العصير لتحفيظ القرآن الكريم وتدريس العلوم الشرعية ñu gën koo xamee ci daaray Serigne Mor Diop Ndar daara ji nga xam ne ci gàttal mën nañoo wax ni bi mu sasoo ba léegi mi ngi bëgg a jege juróom-ñaar fukki at étape yi daara ji jaar ñu mën koo tënk ci ñetti barab yoo xam ne daara ji jaar na fa ñaar door a agsi ci soor muy barab bi mu nekk nii tey barab bi mu njëkk a jaar nag fa lañ taxaw nii muy kër suñu maam Jibril Diop fii ci Balakoos ci Ndar fii mooy fi nga xam ni fi la daara ji njëkk a jaar ñëpp xam nañ ni Serigne Mor mi ngi ñëw ci barab bi 1952 fekk fi nijaayam joo xam ne mook baayam di maam Roqaya mook ndeyam di maam Roqaya ñoo bokk ndey ak baay moom maam Jibril mu fekk que fii 1952 bi mu ñëwee nag maam Jibril tàggat na Serigne Mor ci diggante moom boroomam waaye tàggat na ko it ci diggante moom ak àdduna ba mën a nekk ci àdduna mën a dox ci àdduna Sëñ Mor sax day wax ne bi mu ñëwee li ko nijaayam njëkk a defloo mooy jox ko kaamil boo xam daf ko ciy jàngaloo bés bu ne mu ne ko dee ci jàng alquran def na ko lu mat at nee na maam Jibril weesoo ak moom foofu ubbil ko boutique di ko commerce loo mu nekk ci diir maam Jibril yëg ni kii de ah du ab commerçant nag ndax liñ jublu ci ab commerçant mu mën a am moom fekku ko ci la ko door a génnee ci commerce bi wocc ko fi diir nag ba bis rek mu indi doomam ji di suñu baay Cheikh Mbacke jox ko ni ko jàngalal kii alquran ci garab gi loolu mi ngi amee ci garab gi nga xam ni kon fii la daara ji sosoo ci 1953 jàpp 1954 ni nga xam noonu lañu ko suñu waajur yi di waxe bi sëriñ bi tàmbalee fii daara ji kon ci kër gi muy daara ju njëkk ji ci barab bu njëkk bi dongaam mu njëkk bi muy Baye Cheikh Mbacke mii nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a jàngal nga xam ne kon daara ji ñi mu njëkk a génnee tey ji mooy njabootu maam Jibril Diop ñooy ñi daara ji xam moo ñi daara ji njaboote ñooy doomi bàjjenu sëriñ bi waaye it ñooy ñi sëriñ bi daal njëkk a jàngal ci gàttal sëriñ bi jàngal ko fii alquran moom ak waa kër gi ak lenn ci mbokk yi ak lenn ci waa koñ bi ak lenn ci dëkkandoo yi ak ci quartier yi nga xam ne ñoom ñoo jege barab bii sëriñ bi nekk na fi diir mën nañ ko tënk lu weesu ñeent ba jàpp juróom ci at wala juróom benn ndax bu dee 1953 1954 la fi ne 1957 la fi door a jóge nag dem ci jàmm gën loolu lépp it mi ngi amee ci ndigalu nijaayeen di maam Jibril rahmatullahi alayhi ni ñu ko xamee it ni maam Jibril bi nga xam ne Serigne Mor mi ngi nekk ci ay loxoom tàggat na ko bu baax a baax a baax ba mu nekk koo xam ne war naa mën a yore donga war naa mën a yore it ak njaboot ca la door a jóge nag jox ko daara mu tàmbali jàngale alquran bi mu fa nekkee di jàngale alquran it njàngale mu wér te wóor la fi doon jàngale loolu xëy na ay tegtal danañ ko ci am gannaaw boo xam ne dalal nañ suñu Baye Cheikh Mbacke mu danañu leeral ni sëriñ bi doon jàngale fii léegi kon sëriñ bi nekk na fi 1952 ba 1953 1954 ba 1957 la door a jóge ci barab bi dem jàmm gën loolu it mu amee ci ndigalu nijaayam ba tey ndax nijaayam moo moomoon barab boobee daara joojee kam fa tegoon di ko fa jàngale loo muy sëñ kan bi mu demee ba làqu jóge fi ca alxames ji la wax sëñ Mor ne ko demal foofee nga déglu fa ndigal foofa it la sëriñ bi dem continuer di jàngale alquranul karim comme ni nga xam dana leer ci étape bi buñu àggee jàmm gën kon rek ngir ñu mën a am ay détails yu gën a xóot ci barab bii ñu nekk muy fi daara ji sosoo muy kër maam Jibril rahmatullahi alayhi di kër maam Koura rahmatullahi alayhi ngir ñu mën ci am ay détails yu gën a xóot dañuy dalal suñu Baye Cheikh Mbacke incha allah mu defal ñu ci ay gindi wax ñu ni sëriñ bi sancee daara ji ak ni nijaayam nekke woon ak moom ci daara ji ak ni sëriñ bi doon jàngalee fii ci daara ji ba ni mu fi jugee di dem jàmm gën loolu lépp ay détails la yoo xam ne bu ñu dégloo Baye Cheikh Mbacke rek incha allah danañu ci leeral mbokk yi ñu ngi ba tey
fii nga xam ne mooy cosaanu daara ji mooy démbi daara ji mooy njëlbeenu daara ji nga xam ne ku jàngee ci sëñ Moor fii mooy sa kër maam fii mooy sa kër baay ndax ñi jànge fii tey jii ñëpp suñuy baay lañ ak suñuy maam ndax sëriñ bi fii la tàmbalee jàng alquran kim fi njëkk a dalal nag mooy Baye Cheikh Mbacke mii aliwe jëm ko dalale woon mu ngi nii mu téye ci loxoom kon buñ bëggee xam ay leeral yu gën a xóot xëy na moom moo ñu ciy gën a mën a gindi kon ñu dalal suñu Baye Cheikh Mbacke bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ajmain bokk julli ñu ngi lay nuyu bu baax waa kenn ku ne si sa tur ak si sant te xam ne comme ni ko sëñ Ablaye waxee noonu la demee sëñ moo bi mu ñëwee fii ci Ndar fekk si nijaayam bi nga xam ne moom la wax sëñ Jibril Diop mu bokk ak yaayam nday ak baay mu su nijaayam lenxe mu ñëw fekk si ko fii bu mu ñëwee fi nijaayam nag doon na ko tàggat di ko nattu itam bu mu ñëwee tëbul tëb rek daal koy sant mu jàngale dafa ñëw fii nekk ma ab jamono mu ubbil ko bitig fii ci mbedd mi mu ne am ab diir lu mat at wala ñaari at bu daal xëy si ko kay rek de ñu daal di jóge si biti mbir mu daal di rek la pare mu ne ko tëjal bunt bi tëjal bitig bi fekk ma ci biir kër gi mu daal tëj bitig bi ñëw fekk ci kër gi mu tax mel ni nga gañewuloo perteloo waaye toogal nga déglu ma mu daal di toog ba mu am ay jamono mu woowaat ko ni nga Mor de dama bëgg nga jàngal alxuraan mu nga sama nijaay ma jàngal alxuraan ko waaw mu nga ak jàngal alxuraan nu mu méttee ak li ma daj ci jàng ak jàngale nga demal sant jàngal ma yaakaar ne sax da nga may ubbil bitik wala tool ci dëkk yi war Ndar ma fay bay wala di fa jaay mu ko ndigal loolu moo fi nekk beneen ndigal neew fi mu ne ko dama nga seet sa xel mu ko danaa seet mu daal toog ay fan mu daal di ñëw ni ko sama nijaay seet naa ndigal moo doon wax nangu naa ko mu ne ko boobu ndigal rek moo fi nekkoon beneen neew fi daal di génne àlluwa si fufuraat bi mu toogoon muy àlluwa ji xóor mu ko demal nga raxas àlluwa ji mu dem raxas àlluwa ji mu ko bu àllarba ja nga dalal Cheikh Mbacke ci àllarba ja mu daal may dalal ci àlluwa ji ñu tàmbali jàng bi ma amee fan sama mag ji ñu wax soxna Ami Diop mu nekk fii caare yi ca Dakar mu di ñëw topp ci ak sunu jërbaat bu ñuy wax Ablaye Ba mu dëkkoon fii ci koñ bi ak sunu benn jigéen ku ñuy wax Mame Fatou Si ak ñeneen ñoom Assane Gueye ñoom Papa Lo ñu commencé jàng ci kër gi mu toog fi nekk fi di jàng ba suñu bàyyi Sëriñ Kan ñëwoon ci daara ci jàmm gën daal di génn àdduna muy bésu dimanche la génn àdduna dimanche altine talaata àllarba alxames ajuma sëñ bi daal di woolu sëñ Mor mu ne mu ko demal ca daara ji ci jàmm gën nga toog fa te déglu sama ndigal nga yor daara ja sëñ itam daal di dégg ndigal dem toog ca daara ja fekk bu daara ja di yor taalibe yu mag rek ñoo fa ne daara ja xumb lool daal xumb lool taalibe yu mag rek nekk fa ñu bari dañuy xeeboon sëriñ yooyu jamono ci tuutaayam yaakaar ne du mën yor daara ja waaye yàlla jox ko xel ak mat goo xam ne fekk yor daara ja nu ko bëgg yore su ko fekkoon ci ñaar yóbbu na ko fu nekk yóbbu na ko ba mu fukk yor daara ja ak loxo lu ñuy wax loxo weñ maanaam ak yor ak Pastef ak takkute bu mat sëkk ba daara ja mujj dem ba nit ñi xajatu ja mu daal di dem bay àllu soor boobu soo koy ubbi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo lañ fa doon jàngandool bu ñu ñëw jàmm nga fekk nañ fa suñu ay mag ku mel ne sëñ Basirou Diop wala Serigne Damkan wala ku ñoom Souleymane Diallo ak ñoom Omar Gueye ak ñoom Omar Sile Diop am na ñoo xam ne gën nañu àdduna naam waaye am na ñoo xam ne ñu ngi fi naka ku mel ne El Hadj Mbaye Seye mu ngi fay ci jàmm gan ak Omar Sile Diop ñoom yàlla dimbaleen ñu ngi ci jamono ba tey te ñu ngi dégg li may wax te xam ne li wax lu am la itam te boobu daara ja ay daara yu mag rek ko waroon waaye xumboon daanaka dafa mel ne lu fay daara yooyu bokk na ay kilifa yoo xam ne génn nañ ci daara ja am na ku mel ne ñoom Tidiane Ba ñoom Mbaye Seye ñoom Ibou Diawara ak Karim Sow ak ñu ku naan ak me Babacar Sy ñoom ñu fa lañ daara ji ak ku ñu wax Joni Ba tey mu nekk mag moo fii ci Balakoor ñooñu ca daara ji la ñu génne ñu ay kilifa waaw ñooñu ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen tudd sax am na ku mel ne Rahmatoulaye Dou Sarr ak Alioune Sarr kooku ma nga ca Cameroun waaw fa la nekk waaw xanaa parce que gu mag sëkk la ko yore woon ndax booba am na ñoo xam ne sax dañuy xeeb jëmm ji ndax dañuy yaakaar ne jëmm ji dañ ko xeeboon bu baax yaakaar tuutaay bi du mën yor daara ji waaye yàlla jox ko fit ak xel ak mat gu mu ko yore
mu bu ak koñ bi yëpp daal koy jox bopp muy jàngale mu wér mu dëgër ba ni muy demee jàmm gën loolu mosul jóg ci moom mu continuer ci loolu ba képp koo xam rek ci Pastef nga xamee ak fayda ci li muy def ak Pastef ak fayda ci li muy def ak dëgg ci li muy def te boobu ba léegi ba ni mu nekk soor ba fi mu toog ba ne dem ba mag bu mënatu ko ba xale ñëw aw ko ci daara ji Pastef boobu la àndoon waaw. nga xam ne moom mos a soppiku benn yoon ku ko xam rek ci loolu meloo moom nga ko xamee am na ay mag yoo xam ne daan nañu ñëw sax ci digganteem nijaayam dañu taxaw goo xam daan nañu ñëw sax di ko seet naan waaw kii lu muy def ci góor gi lu muy def ci góor gi ndax moom dafa am tur yàlla bu mu wut ci moom wala dafa am xam-xam bu mu wut ci moom ndax taxaw ak bu mu taxawoon ak moom rek tey dañuy rus pour dem ci sëriñ laaj ko waaye am na ñoo xam ne bu ñu demee ba xam ni nijaayam nekkatu fi te sëriñ gën a dëgër am na ci ñoo xam ne dañu ñàkk kañaan ñoom la ñuy daje moom ci mbedd mi di ko laaj naan ko yow ñu de daan nañ la jiw sax te xamuñ te yëguloo ci dara waaye ñu ngi la koy balwaa ndax ni nga daan toogee sa nijaay ak ni nga toppee woon sa nijaay ak dëggu gi nga nekk woon ak moom dinañu di la ko wax di la baatal ñu ngi lay baal wax ci loolu waaw. waaw loolu am na solo. ci ay leeral ci ay tegtal. waaw nga xam ne kon bi fi daara ji jógee it ngeen ànd ak sëñ bi dem jàmm gën. waaw ca ña nekkoon foofa ngeen bokk. waaw sëriñ bi nekk fa ab diir ca jàmm gën it ba yàlla dogal mu war faa jógee atum 1976 78 comme ni ngeen koy waxee. waaw tuxu dem soor bi muy dem mi ngi ànd ak ñaar fukki nit ak juróom-ñett. waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddu yi ak ci leeral di ñaan yàlla it mu gën leen a dëgëral yokk leen kàttan ba ni ngeen nekk ci wetu sëriñ bi di ko jàppale ci liggéey bi loola gën a sax njaboot gi taawu liggéey boobu ci barke alquranul karim suñu maam yi nga xam ne ñoo sancoon barab bii nag taawoon sëriñ bi muy maam Jibril ak njabootam ñam njaboote woon ñoom ñëpp it yàlla na leen yoolu alquran di fekk fañ nekk ci barke alquranul karim te bi mu ñëwee jàmm nga nitam waaye jàmm nga nañ ko teral ko boole ko ci seen bopp jàpp gu wër fonk gu wér ba kenn ba moom du leen fàtte fépp fu mu toll da koy fàttali naan jàmm gën ba ko kenn soxla woon ñoom ñoo ko soxla woon ba ko kenn bëggul woon ñoom waa jàmm gën ñoo ko bëggoon ba ko kenn wuti woon ñoom waa jàmm gën ñoo ko daan wuti di ko fekk si di ko defal lu nekk ndax fonk ko itam daan ay taalibe daan nañu wër di yalwaan suñu la wooyee ñëw nga ñëw foo day kër daal sëñ nga ne déedéet ñu daal la bàyyi nga dem yow suñu la nee yow taalibe foo ne nga ne kër daayira sëñ war ñu la kaay boo yoroon pot ñu tibb pot bi ba mu fees duyal la ko ba mu fees jox la as lëf si xaalis nga daal dem sa yoon amuñu woon dañu ko jàpp ay taalibe fonk ay taalibe waaye jàmm nga daal sëñ moom fu mu toll daf leen di waxtaane fu mu toll daf leen di ñaanal di leen fay ndax ñoom la woon démb te tey lañ ko gën a jàpp ndax fu ñu toll ñu ngi jóge jàmm gën di ko fekk si soorgale waaw loolu dara wàññi ko dafay yokk waaye du wàññi ko أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل di leen dalalaat beneen barab ci barabi daara ji te muy ñaareelu étape bi nga xam ne sëriñ Mor bi mu jógee Balakoos fii la ñëw muy jàmm gën ngir liggéeyal fi boromam subhanahu wa taala ngir jàngale fi alquran loolu amee woon ci atub 1957 ndax xam nañ ni mi ngi nekkoon Balakoos 1952 la ñëwoon 1953 54 la fa tàmbalee jàngale alquran ba 1957 mu ñëw fii di jàmm gën nag muy étape bu am solo ci liggéeyu sëñ Mor ndax def na fi diir bu yàgg ndax bu ñuy fàttaliku 1957 ba 1976 lépp mi ngi fii di jàngale alquran mën nañoo wax ni ñi ko fi daan fekk si di jóge ci bitti fii lañ tàmbalee muy commencé am dongo yoo xam ne ci bitti Ndar la ñuy jóge nga xam ne état bu jàngale alquran ak yare dëgg-dëgg ci barab bii la ko defee ñu bari ñu jànge ci moom it ci barab bi la ñu jàngee alquranul karim mu nekk fi ab diir ba war fee jóge bàyyi fi it rakkam joo xam ne nii ju ñu xam la muy suñu bàyyi Serigne Mbayeen Diop ñu xam ne ñoom ñaar seen ñaari bàyyi ñu bokk ndey ak bàyyi muy maam Manta Fatigay ak maam Modou Fatigay mi nga xam ne moom mooy way juru Serigne Mor maam Manta Fatigay mooy way juru suñu bàyyi sëriñ Mbayeen Diop te ñëpp xam nañ ni maam Manta Fadigay moomee mooy ki yar sëñ Mor ndax sëñ Mor baayam daa teel a nelaw bi muy nelaw amagut fukki at ak juróom mu ba maam Manta Fadigay daal koy jël ànd ak moom ci barab yi mu nekkoon yëpp rek yar sëñ Mor mën nañoo wax ni sax ci loxol maam Manta Fadigay la sëñ Mor wàcc alquranul karim ndax maam Assane Niang mi nga xam ne moo di taalibeem
ci loxoom la sëñ Mor wàcce alquran bi sëñ Mor jàngi alquran ba wattu ko it ci Maam Manta Fadi Gaye loxoom it fa la tàmbalee jàng xam-xam ndax ñëpp xam nañ ni moo ko dalal Tazawudu Sixaar ak yeneen téere yi ci topp door koo jox ndigal mu dem continuer àlluweem kon Maam Manta Fadi Gaye diggante moom ak sëñ Mor ci ni mu ko taxawoo ak ni mu ko yare loolu li koy leeral ak li koy firndeel mooy ni nga xam ne noonu la bàyyi sëñ Mbayeen ànd ak sëñ Mor ci wuutu ko ci barab bii di fi liggéeyal boromam subhanahu wa taala di fi jàngale alquran ba suñu jamono tey jii kon li yella rek mooy ci njëlbeen ñu jox kàddu gi suñu bàyyi sëriñ Mbayeen Diop mu leeralal ñu loolu waxtaanal ñu ci yaatalal ñu ci ba ñu gën cee mën a am ay gindi asubillahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi waxtaan ak yéen ay ci sabab ma tax a ñëw Ndar gi foofu lay tàmbalee wax ji ndax bi man suñ borom dafa maa bind ma teel a bëgg xam-xam teel a bëgg alxuraan ci laa yaru it ba toll ni ma toll waaye ba ma demee ba nekk mag ba sama xel dikk ci man dama natt samay battu seet ñi ma war a àndal ñëpp ku ma wër daal gisuma ku ma doy ku du sëñ Mor rek ma daal di bàyyi ñëpp dikk fi sëñ Mor mii keroog ba ma dikk fi mooy ba ma ko nuyoo dama ko ne li tax ma ñëw fi yow day dama bëgg a ànd ak yow dem ci yàlla moo fi tax a ñëw seet naa ñëpp daal ñi ma bokkoon ñëpp yaa ma ci gën a doytoo moo tax ma dikk fi fekk si la fii ci Ndar ba ma ko waxee sëñ Mor it moo ne ma def nga lu rafet ba ma toogee ba mu yàgg ma ne ko man de damaa bëgg a jàngale alxuraan mu ne ma sëriñ li nga bëgg jafe na de jàngale alxuraan metti na lool de ma ne ko man de li metti daal man daal loolu laa bëgg mu ne ma kon demal nga toog nga déglu ndigal ba ma toogee ab diir ba at mooma la toxoo fii dem ma fële soor fekk bi mu fiy toxoo sax maa ngi fi noor waaye taxul ma toog bi mu fi toxoo toog naa fekk dongo yi ba noor bi jeex ma dem ñibbi Saalum bayiyaat ba ma bayee ba mbay ma jor ma ñibbi siyaat muy 79 laa dikk nag bi ma dikkee laa toog mu ne ma demal ca daara ja nga toog fa boo demee nga déglu fa ndigal fekk booba Dampane mi ngi waaj a dem jàngi Fuuta bi Dampane demee Fuuta nag mu woo ma bis na ma dikkal nga dem ca daara ja boo demee nga toog fa déglu ndigal loolee mu waxeen ca laa nekk ba ay waa këram it ñu ci bari jox na ma leen fii ma jàng leen bañ wàcc fi alxuraan ñu door a jàngi fu ñu mën a jàng muy waa kër gii fi nekk tey jii mag ñii ci daara ji lañ aw ba ma wàccee leen fi alxuraan ñoom ñëpp ñu door a dem jàng yaat feneen boobaak léegi it nag noo ngi ci góorgóorlu lu baax sax ci ndigalal sëriñ Mor rek li mu fi bëggoon ci la nekk jàng ak jàngale rek raxunu ci lenn demunu fenn seetiwun kenn xamunu kenn ku du sëñ Mor li mu bëggoon rek ci lan nekk ci lan fas yéene nekkit ba bani wujj suñ borom rek di sant sëriñ Mor rek ndax taxawu na ma lool taxawu na la taxoon ma bàyyi ñëpp topp ci moom gis naa ko ndax man yàlla dong laa ko toppe woon ci yàlla jooje woon na ma ko ba ma jàpp ci bu baax ba tey bay waxtu bi may toll ñeewuma kenn xooluma kenn it kon nag maa ngi sëñ Mor moom dañ koy ñaanal rek sëñ Mor moom lu baax rek la xam xamul leneen lu dul lu baax jàngal alxuraan jàngale ko teg la ci yoonu njub di la digal li yàlla digal di la tere li yàlla tere sëñ Mor dundam gépp ci loolu la ko def ba mu jeex jàmm gën gi mboolem ñi fi aw ñëpp xam nañ ko bu baax bari na fi mag ñu nekk fii tey di yor ay soxna ñoom ñëpp ci moom lañ aw ba mu teg leen ci lislaam bañ sax te tey jii jëmmi yàlla ak sëñ Mor moo tax ñu am loola may ba ma dikkee léegi nag 79 ak léegi wàccee naa fi ay taaliba yu bari yoo xam ne nekkuñu ci daal sax dañuy jàng di ñibbi rek boo demee kër Ablaye Faye wàccee naa juróomi doomam ñoom ñëpp am na ci ñu wàcc ñaari yoon alxuraan def naa ko fi boo demee kër Cheikh Mbegare jàngal naa leen ñoom ñëpp ku ci ñëw jàngal naa la ba nga wàcc boo demee kër sëñ Modou Silla jàngal naa ay doomam bañ wàcc loolu lépp maa ngi ko defee ci daara jii musuma ko génn 79 ak léegi musuma paas benn soxla génn daara ji ngir soxla adduna
te it maa ngi sant yàlla bu baax it musuma génn daara ji ngir wuti fenn lenn it lu ma soxla yàllaa ngi ma koy defal fii amul kenn ku ma mas a toog fi yow na la nangam laa bëgg ñëpp a ngi may dégg waa jàmm gi ni may dégg musuma ne kenn nangam laa bëgg yàlla lépp mi nga may defal li ma bëgg fii ci daara ji waaye lépp maa ngi kaame ci barkeb sëñ Mor man lu ma am rek ci barke sëñ Mor laa kaame ndax moo ma teg yoon wii ma aw nekk ci ba bëgg ko sëñ Mor tax ma bëgg kon maa ngi koy gërëm te di ko sant di ko ñaanal ñaan gi sax xanaa beesal rek waaye ci la dëkk waxtu wu ne daara ji lam fi bàyyi woon rek moo fi nekk nag yokk dañ koy yokk sax xar yi nga wër yi boo ma de ñëpp wàcc nañ alxuraan ñu ci bari boog ceyit ñi ngi ko boole njàngum xasayit téere sëñ Tuubaa yi dañ ciy jàng lu bari man ñi fi nekk it jàng xam-xam moo leen fi nekk moo ñoo fi nekk sëñ Abdourahmane mi ak sëñ Xaadim Mbàkke mi ñoom ñëpp ñu nga dëkk Touba ak Serif mi ma nga dëkk ci Saloum ñoom ñëpp jàng xam-xam moo leen fi bàyyi te kenn ku ne ba nga xëy yaa ngi góorgóorlu bu baax kon daal di sëñ Mor bëggoon ci daara daal ñu ngi ci daal waxtu wu ne daal ma ngi yokk waxtu wu ne daal ma ngi yokk kon nag wax ji moom mën naa yem foofu rek. alhamdulilah di sant nag waa jàmm gën ndax jàmm gën ba fi sëñ Mor di jéem a nekk feek tey ñu ngi may jàppale ci taali bi bu baax sama benn taali bi mos a dem àll di jooy dikk ñu ne ci jàmm gën lañ ko dóore mos am de boo fi dëddee ku fi siburu bala maa ñëw danaa fekk ñu yóbbu ko hôpital rawatina ku ñu wax Pooleel Jaw moom mooy ndeyi daara ji saa bu ma dëddee mi ngi dikk taxawu dongo yi lépp lu fi xew moo koy toppatoo ba bu may ñëw ku ci siburu moo lay ruyal andil la defal la lu ne kon moom itam maa ngi koy beral cant bu baax moom ku ñu wax Pooleel Jaw daf maa mos a woo maag Abdou ne ma dama bëgg lu xewati ci kër gi ni ngeen sol seeni mbubb ngeen dikk toog fi man ku dikk fekk leen fi ma ne ko sëñ Mor man ko loolu du ma ko def ndax bu sëñ Manta doon dund tey jii du ñemewumaa toog ay mbubb sol mbubb di toog fi wetam ca bëtu sëñ Manta li may xoole sama baay boobu laa la xool ci yow mii man taalibe la ab sëriñ laa la jàppiwu ma la doomi baay cër bu may jox sëñ Manta moom laa la jox tey jii man daal taalibe laa ci kër gi boo amee foo yónnee nag ma yónni boo amee looy liggéeyloo nag ma liggéeyloo loolu laay ànd ak yow kat waaye anduma ak yow ngir doomi baay wala ma def la mbokk lii wax naa ko sëñ Mor yàlla mi at it at moom ma ko waxee bi siyaare bi ñëwee am benn taalibeem bu wàññiku fële ci Touba génn mu daal di ma fay yebal ba ma demee ma taxawal ko fa taxawal bu rafet ba waa dëkk bépp sanc sant bu baax ba ma dikkee ma ne ko sëñ Mor lii taxoon ma di la ko wax man defuma la sëriñ defuma la doomi baay defuma la mbokk ab sëriñ laa la def te boobaak léegi it li ma wax moo ne ci man mosuma ko nuyoog loxo yi neen mukk seede nañ ko kay waaw fa ma teg sëñ Mbàkke Madina laa ko teg wasalaam sëriñ bi nga xamee ni sanc na daara jàmm gën gi atu 1957 yàlla dogal muy daara ju rëy mbooloo mi commencé bàyyi ko fu ne ci goxi suuf yi ñëw di jàng si ci moom nga xam ne foofee sax ca jàmm gën la nit commencé jóge ci bitti Ndar di ñëw ci moom ñu mën a lim ca dongo yi njëkk a jóge ci bitti ñëw jàng si ci moom ku mel ne que sëñ Daam Lo mu jóge woon Ndaam kër Modou Xari Guèye nga xam ne mën nañoo jàpp ne sax ci ñi njëkk a wattu alquran ci loxo sëriñ Mor la bokk tey jii muy mag di kilifa am ñeneen ci ay mbokkam am ñeneen ci njàmbur ak ci bawal ak ci sowu fenn fu nekk ci goxi suuf yi ay mbokk di fa jóge di ñëw ci sëriñ bi di jàng si ba daara ji dem fees dell ndax xam nañ ni barab ba weesuwut 15/15 wala 15/10 kon loola xëy na wërta mën a tënk mbooloo mu bari ma fa nekkoon waaye nag sëriñ bi ci mën a yaram ak ci mën a gérer mën a toppatoo ay doomu aadama fexe woon na ba mbooloo ma la muy bari lépp it mu mën leen a yar ci yarin wu dëppook yaru lislaam mën leen a sàmm mën leen a jàngal ànd ak mbooloo dongo yi la muy bari njabootam di ay soxna yi nekk ci biir kër gi ñoom ñëpp ñoo bokkoon nekk ci barab ba nga xam ni kon barab baag na mu tuutee ak dongo yi nañu toll dalay wóor ni barab bu xat la sëriñ bi dem na ba yëg ni moom ni muy yaree ak ni muy jàngale yell na kon mu jéem a gëstu beneen barab boo xam ne moo gën a dëppook
mbooloo mi nga xam ne ñoo ne fi moom. yàlla dogalit ni daara joojee ca jamono jooju muy jàmm gën mi ngi nekkoon ci quartier bi yi nga xam ne quartier populaire yi gën a bari nit ci Ndar la bokkoon, ba pare jege woon garage bi, jege woon pont Ndar bi, nekk ci digg marché bi it nga xam ne foofa dong yi buñ génnee dañuy jege marché bi, jege garage bi, jege gaar bi, jege dëkk bi daal nga xam ne foofu kon yere fa jàngale fa dootul yomb. sëriñ bi nag ci la def ci pexeem gëstu beneen barab boo xam ne nii day xaw a sori tuuti, gën a isolé ngir mu dem fa continuer fa mission bi nga xam ne ci la nekk muy jàngale. yàlla dogal ba mu ñëw fii ci Soor Dagga muy quartier boo xam ne quartier bu génnoon Ndar la, ndax ab àll la woon. mu jënd fi ay tool, bi mu ko jëndee ci loxol ci koppari boppam la ko jëndee. def fi ab daara ju rëy, taxawal fi jàkka, taxawal fi kër, taxawal fi daara joo xam ne fa la ñuy jàngee. la des ca barab ya fa nekk mu ko doon séddale doomu jullit yi nga xam ne ñëw nañ nangoo ànd ak moom ci mission bi mu nekk te mooy ñuy ànd ñoom ñëpp di jaamu seen borom subhanahu wa taala. ku gis sa morom taxaw ci leneen lu bokk rek loola nga tere ko. kon barab bii ñu nekk muy Soor Dagga nga xam ne fi la sëriñ bi nekk ba tey jii di fi liggéeyal borom subhanahu wa taala, di fi yar doomu jullit ñi, di fi jàngale alquran, mooy 3e étape ci étape bu daara ji. man ngaa wax ni daara ji dëgg nag fi mu génnee ci Sénégal bu ñëpp xam ko ba mu dem ba bitim réew mooy étape bu Soor Dagga nga xam ni kon li mu tàggat ciw nit, li mu jàngal ciw nit, li mu yar ciw nit, ñëpp ñi ci gën a bari fii lañ xam muy Soor Dagga nga xam ni kon Soor Dagga gii nga xam ne mi ngi nekk ci buntu Ndar rii 15 mètres mooy daara ji gën a siiw ci daara yi Serigne Mor Diop Ndar. daara ji nag bi ko sëriñ bi taxawal fi daara ju rëy, taxawal fi jàkka, di wax ni fii mooy jàngu bi, fii mooy jullikaay bi, ku jàng ba noppi dem ci jullikaay ba. moom diirub li muy jàngale mësta muñal nit ki mu war a jàng te du jàng, waaye mësta muñal nit ki it mu war a julli te du julli. nga xam ne kon ñëw na fii ci Soor Dagga 1976 77 78 diggante boobu la sanc daara ji ci njëlbeen bu tumuranke, ndax barab la boo xam ne moo ko sanc mën ngaa wax ne ab dëkk la bu amul woon dara moom moo ko gor moo fi dëkk. amul woon ndox, amul courant, amul yoon, amul dara, waaye ànd ak lu lépp mu jéem a nekk ci barab bi, yaxanal barab bi, defar ko ba mu dëppoog ni jamono di sàkku ci barab bu ne. bi mu fi sancee daara ji mbokk yi di jóge fu ne ci goxi suuf bi ñëw ci moom di jàng si ci moom alquran mu di leen jàngal alquran, ñenn ñi di jàng dem ba weesu alquran mu di leen jàngalal boppam ak xam-xam. nga gis ne kon daara ji ci biiram mi ngi commencé wu di am ay département ci biir daara ji yu limu, ndax am na ci barabu jàngukaayu alquran. ci barabu jàngukaayu alquran boobee dafa am ay mën nga ko tuddee ay jàng yu rëy yoo xam dañ leen di tuddee ay tur yu rafet yoo xam ne yuy participer ci yarub gone gi la. da nga ci gis jàng bu ñu tuddee daarul quddus, jàng bu ñu tuddee daarul alimil xabir, jàng bu ñu tuddee daarul minani. yooyu ay xeeti tur la yoo xam donga bi dina ci xamee ni moom fii mu nekk di àdduna kërub liggéeyukaay la ngir mu jëm ca boromam subhanahu wa taala. jàngukaayu alquran boobee nag muy nekk jàngukaay bu dëgër bu wóor boo xam ne gone yi dañ ciy jàng alquran di ci mokkale alquran ci anam gu rafet gu gën a dëpp ak jamono, ñu di leen fi yor di leen toppatoo. loolu sëriñ bi mi ngi ko dénk kenn ci ay njabootam ci ñi nga xam ne jàngal na leen, yar na leen ba ñu mën a yanu mission bi mu dénk leen ko muy sëriñ Jibril. noonu it la amee ci daara ji département di barab boo xam ne fa la ñuy jàngale xam-xam, te ki féetewoo loolu muy taawub sëriñ bi di ki jiite liggéey bi yëpp muy sëriñ Ahmadul Xayri Diop nga xam ne moom mooy imaamu sax jumaa ji nekk ci biir daara ji, moom mooy ki féetewoo di jàngale njàngum xam-xam bi. njàngum xam-xam bi nag département la, mbir la moo xam ne ni mu yaatal liggéeyu sëriñ bi la, ndax mën ngaa wax ne ñi jànge ci daara ji xam-xam ba nekk fu nekk ci goxi Sénégal yi ñoom ñëpp ci loxol sëñ Ahmadul Xayri la ñu jànge. tey jii ñi mu formé moom ñu génn ci ay loxoom ba sanc ay daara, sanc ay école, ay magi jëmm lañ. diplôme bu ne yor nañ ko tey jii ci goxi suuf yi. am na ci ñoo xam ne ñi ngi seen i doctorat, ñi ngi seen i master, ñi ngi seen i licence, ak ñoo xam ne ay chef d'entreprise lañ wala ñi ngi jiite yeneen liggéeyukaay ñoo xam ne ni ci biir daara ji lañ jànge, ci biir daara ji lañ jàng xam-xam. sëriñ Ahmadul Xayri mi ngi ci biir daara ji di jàngale mboolem xam-xamu lislaam yi, mboolem xam-xamu làkku arab yi, mboolem xam-xam boo xam ne ab doomu julit war na koo xam ngir mën a jaamu borom subhanahu wa taala, ngir mën a liggéey ci kaw suuf. ñi ngi koy jàngale ci biir daara ji. benn département ngoog, benn xaaja ngoog ci xaaji daara yi, waaye daara ji am na beneen xaaj muy xaaju njàngum franco arabe. ndax sëriñ moo dañuy fàttali di wax ni ab yaram day yaro woo xam ni
day bàyyi xel la weesu waaye day bàyyi xel li teew it ki muy yar day fexe ba mu nekk ko xam bu génnee ci ay loxoom day mën a dugg ci société bi mën a intégré wu ak ñi mu fekk ci société bi mën a liggéey mën a jàng te du am benn problème ngir mën a nekk ci kaw société bi moo tax day former nit ki ba muy génn day nekk nit ku complet nit ku mat sëkk noonu ci njëlbeen la xalaat ab xalaat bu yàgg la ci moom dem ba ci yàgg mu door a ñor mu tabax fi école franco arabe bu mat sëkk bu complet boo xam ne nii donte nga xam ne ci njëlbeen fi ñu toll nii njàng mi ngi tàmbalee ci primaire bi mooy al aqsaamul ibtidaaiya nga xam ne dong bi foofu lañ ko dugal di ko ci formé waaye sëñ bi ci yéene mooy njàng mi dem ba nga xam day weesu ak thanawiya mu seconde beeg yëpp lycée bi mu mat sëkk ak classe yi ci des yëpp su ko defee li tax sëriñ bi ubbi daara ji muy franco arabe bi mooy yëg na ni ñu ci barab boo xam ne am na ñu bëgg a jàng te mënuñoo intégré wu ci biir daara ji liñ soxla mooy beneen formation boo xam ne mooy gën a dëppoo ak jamono te ñu ngi koy fekk ci école franco arabe yi mu ne kon nag ngir participer ci développement réew mi ngir participer ci njàngum gone yi nga xam ne muy li ëpp solo ci l'islam tax na mu taxawal école bi dégg ko it kenn ci ay njabootam muy docteur Malick Diop mi nga xam ne moom it sëriñ bee ko yor jàngal ko am na it beneen bànqaas ci bànqaas daara ji luñ mën a tuddee nu ñuy former nit ñi ba ñu mën a jàng métier ndax sëriñ bi dañuy fàttaliku di wax ne njaboot gi mu yor di ay taalibeem am na ci ñoo xam ne seeni waajur dañ leen a jébbal sëriñ bi noppi nañ ci am xalaat kooku nag sëriñ bi bu ko jàngalee ba noppi moo ko war a jéem a former tàggat ko ba buy génn ci loxoom mën a demal boppam du soxla woo kenn di ko dimbali noonu it la fexe moom it ci njëlbeen ñiñ koy jox mu di leen buñ jàngee alquran ba pare mu di kenn ku ci nekk mu xool métier bi gën a dëppoog yow mu orienté la ca am ñu muy orienté ci maçonnerie am ñu muy orienté ci menuiserie am menuisier bois da nga ci fekk menuisier arminion menuisier métallique ak ci ba ci tailleur ba yeneen xeeti métier yi nga xam doomu aadama daf koy soxla woo ba ci peinture sax da ngay gis sëñ bi di ci orienté ay nit waaye ku mu gis ni xëy na sa xel foofu la gën a màcc jëm rek mu orienté la nga jàngi loolu soo noppee moom du caagi ne da ngay dellu si ci ay loxoom waaye da ngay beru jéem a liggéeyal sa bopp ngir mën a tedd ci àdduna du tee tamit moom bépp liggéey boo xam ne war na koo liggéey dana ci jiital ñu mel noonu nga xam ne ñoo bàyyikoo ci ay loxoom moo tax barab bii ñu taxaw di daara Taysiroul Assir mbooleem liggéey boo fi gis mën ngaa wax ne ñi bàyyikoo ci daara ji ñoo ko fi def muy daara ju mag ji ngeen di jàkkaarloo muy jàkka ji ngeen di jàkkaarloo muy jumaa ju mag ji ngeen di jàkkaarloo muy daara xam-xam ju mag ji ngeen di jàkkaarloo ak mbooleem bâtiment yu mag yi nekk ci biir daara ji ñi bàyyikoo ci daara ji sëriñ bi formé leen ci métier ñoom ñoo ko fi def la nekk ca war koo tabax ñoo ko tabax buntu yi ca nekk ñi jàng ci daara ji la cay buntu arminion ñoo ko ci def la cay ay weñ ñoo ko ci def la cay bois ñoo ko ci def ba ci sax installation courant yi nga fiy gis yépp peinture yi nga fiy gis karo yi nga fiy gis lépp loo fi gis ak fudul fii ñi bàyyi koo ci daara ji ñoom ñooy ñi ko def nga xam ne ba tey ji kenn ku nekk ci ñoom mi ngi continuer di diriger ab équipe yu rëy ngir mën a continuer mission bi xam moom la sëriñ bi def nga xam ne kon sëriñ bi nekkatul ab jàngalekat yem ci waaye ab yarekat la waaye mën ngaa wax ne chef d'entreprise la sax mën ngaa wax ne entrepreneur bu mag la mboolem xam-xam yi nga xam ne ab doomu aadama war na koo xam ngir mën a nekk ci kaw suuf mi ngi ko yore kon ci gàttal ak ci résumé bu gàtt lool rek daara ji nga xam ne mooy daara Taysiroul Assir daara la ju matale joo xam ne ki fi dugg buy fekkee daf fiy dugg nekk tout tànk bu xamul dara buy génn danañ ko yan alquranul karim danañ ko yan jikko ju rafet danañ ko yan métier moo xam ne dina ko mën a jëriñoo ci kaw suuf di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk kàttanal sëriñ bi ba mission yi nga xam ne moo nekk ci kanamam yépp it mu mottali ko ndax ba tey jii mi ngi am ay naal di amal ay daara alquran ay jàngukaayu xam-xam ci réew mi ak ci yeneen barab yi ci des yépp wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala